tamit remercier aussi de passage le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall lu tax ma koy remercier nag mooy malgré li may wax yëpp ak li ma koy yàq yëpp ndeysaan am na humilité moom le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall am na humilité wooma muy la ma marqué nag sincèrement muy la ma marqué comme gars yi am na ñu soxla boo waxee ñu ne fen man maa ne Sénégal yëpp may déglu monsieur le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall m'a appelé waaw monsieur Macky Sall gi jiite Sénégal wër nga képp kuy dox mu jiite la doon sa président woo na ma man Mollah Morgun mii man mu ndaw mi toog fii barke alxuraanul karim maa ngi koy remercier nag vraiment et puis nee na ma bu retourné de voyage incha allah bëgg nañu yaatal maa ngi koy xaar bu retourné de voyage maa ngi koy déglu parce que nee na dafa voyagé nii dans 2 jours il sera au Sénégal et dina ma woo ñu waxtaan donc alhamdulilah comme ni ma leen ko waxee yàlla def na ni lu ndaw lañ waaye dem nañ ba bokk ci renu Sénégal maanaam ponkal yi jiite réew mi sax ñun dañoo am ay kaddu yoo xam ne dañuy déglu ay ponkal ay ministre yu mag ci réew mi yu yor renu réew mi sax léegi laa ci coupé kenn ci kilifa yooyu ndeysaan ñu waxtaan bi yàgg sax waxtaan nañ ñu mu dee benn 25 minutes macha allah kon daal yàlla moo def loolu ñu nekk nit yi nga xam ne dëgg moo ñu ñor di wax dëgg te tëjuñu suñu buntu yi comme ni ñu koy faral di waxee